ma bëggoon say élèves ak samay élèves ñu boole leen ñu liggéey business la waaye na mel ni say élèves laa indi technique dégg nga bu ma ci feeñ. waaw loolu dama koy rafetlu trop. le fait que nga jël say élèves. bëgg a def partenariat ak man. wala bëgg leen boole pour ñu pratiquer sport. day nekk lu ma neex trop mais lenn rek moo ma jaaxal ci mbir mi. lenn lan. muy Mor Thiam mi nga xam ne moom moo jël coaching à domicile pour ma entraîner soxnaam. Fatma Thiam Fatma Thiam. booy xam nga bàyyi leen di xeeb nit man jaruma xeeb kër gi du ma fi n'importe qui da ngaa juum da ngaa juum ci li ngay gis noobul laa ci biir kër gi man may noobul ci biir kër gi décideur laa ci biir kër gi Mor Thiam mooy borom kër gi bu waree jël idéem dana ma dukkule ma ne ko mu ne ma lii laa bëgg a def ma ne ko déedéet. ndeysaan non moo tax foo baax na ay gar tombe at écho surtout 15-10 moom 15-10 waay jamono changé na wala 15-10 rek juróom ñaari mburu ñaar dërëmu ton noonu mais léegi gis nga boo bëggee mburu ak ton dañ naan la ay 400 ak ay 470 ak affaire yooyu moo tax booy foofu ñu jamono man xaw ma moo changé xaw ma ñun ñoo changé noo tax moo xale yi foofu ñu léegi boo leen gisee ñoo ngi ci portable yeeg yi rek xale yi foofu ñu waaye man tamit sama góom bii war naa ka dem kii de gaañu naa trop sax gaañu naa trop moo tax man il faut may taxaw fausse garde man saa su ma tegee garde normal rek am problème saa su ma tegee garde normal am problème man tey heureusement camion bi dama ko mbëkk waaye bu mu mbëkkoon man fa laa jëm moom camion bi heure bi def nañ rip teg ndaw la ko dem na ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy yam li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatun ma rey fii mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meelu boppam te Mor Thiam moo meelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. booy xam nga bàyyi leen di xeeb nit man jaruma xeeb kër gi du ma fi n'importe qui da ngaa juum da ngaa juum ci li ngay gis noobul laa ci biir kër gi man may noobul ci biir kër gi décideur laa ci biir kër gi
Mor Thiam mooy borom kër gi bu waree jël idéem dana ma dukkule ma ne ko ah mu ne ma lii laa bëgg a def ma ne ko déedéet laa koy wax bu leer nañ dafa lii ak lii mu ne ma validé ma ni pan mu di ko dem yow xam nga laa bëgg nee ma dukkure élèves yi ñaata loolu la somme laa bëgg a xam. waaw loolu moom base bi mu ngi doon ci nombre d'élèves yi nga xam ne ñoo bokk ci préparation. gym bi quoi. ci loolu la quoi le reste moom du nekk problème bu dee problème mu xaalis la moom. du problème ci sama diggante ak yow ndax man sport daf maa ñor. loolu sax bu ci tiit ay femmes mariées laa yor dañuy sëy tax nga kuy sëy de temps en temps soo borom kër da lay soxla seen borom kër bu leen soxlaa du ñu ñëwee nombre danay manqué nombre bi mën na ñëw nombre normal léeg-léeg mu ñëw nombre impair mu manqué bu dëgg jërëjëf adduna amul solo jàppalante la jigéen buy sëy mën naa dugg ci biir gym te yàqul dara bu dëgg ah booy question bi nag man maa ko bëggoon laaj yàgg na waa lan moo tax yéen sportif yi heure bu ngeen taxawee entraîné woo leen sax ñàkk tooy xepp. waaw état physique bi la rek. physique bu pare la ak préparation bu normal. ok waaw ki nga xam ne nag entraîné wul nag ba pare di ñàkk. waaw ñooñu am na si ñoo xam ne dañoo judduwaale. bu judduwaale dag maa rus xorom ma koy def ak suukar du ma la dóor danga yaakaar damay wax ma li am du ma la dóor du ma la sax biddeexi nan dem yaa ma dóor nan dem moo dangaa pare nii yaay man kay man gis nga ànd ak jigéen moom rek laa bañ. man pare naa waaj dafa yàgg. noo pare nañ dem kon. man pare naa bu yàgg. pare nga. man yaa lay xaar de mu ñëw maquillé ma rek. kon kay pare woo. moom léegi ma pare bu yàgg léegi ma pare. yaa ne yaayu Mor Thiam te ñoo sonal. te yaay. lu ne mu ne xam na xanaa xam sax waaru na tuuti man ak yow. neex naay waay. yaay bu ñu demee ca xew ma xam naa ni ñëpp a ngi lay xaar. loolu moom am na. naan Fatma Thiam fii naan yaa Ndey Thiam yaayu Mor Thiam. loolu moom am na. waaw kay boo wàccee ca xew ma rek métamorphosé wu kenn dootu la xàmmee. Awa Thiam jaar nii nga jaar nii. lu ngeen yoroon maye ko fa toog ngeen di jaagar-jaagare yaay àdduna bi tollootul foofu boo yàggee pecc maag way yaag mbumbaay ba yaay nang ci yamala sa bopp am classe nag imposer leen sa dignité ak sa classe Mor te man nag ma ni àggaleeguma bu leen ma laaj fukki dërëm Mor Thiam yaay maye bi amoo ko te man bul ma laaj 700 francs parce que duma la ko jox yaag Fatma Thiam yëpp laa yemale adduna bi liggéey werso ko ci xew yi dafa xew yi sax. Ngoné Thiam mën naa naye la Fatma Thiam. waaw du def dara loolu pour lan. ba ci lan. mu joxoon na ko fukki junne juróom du ko jox téeméeri junni. may ay géwalam jox ko or jox ko ay piis may ay jaamam may ay géwalam. jox na ko fukki junneeg juróom na ko delloo fukki junneeg juróom. fëggatu te dem yàlla tere. maare taal fëggatu te yàlla tere mukk ñoo ko jox téeméeri junni jox ko ay piis jox ko or moo dañ ni bala mañ se ñun ay tëgg lañ ñun xam nga lan lañ xam ku ñu dóor mu ñu fayu waaw ku ñu dajj nu dajj la dañ di ay ñeeño man yaa Ndey Thiam yaa ay Mor Thiam ku ne xam na ma goro Fatma Thiam waaw loolu keccet leen ma ca bu leen ma laaj 50 francs eggaguñ foofu 50 francs bu leen ma ko laaj foofu eggaguñ fa yoru leen dara di wanewul rek jaguñu daal damaa la koy wax waaye nag waa te yaay nga baal ma nag man jot bëriwul bu ma demee ca xew ma ba déposer leen ba pare bu ma fa amee 15 à 20 minutes wut njéggal ba leen fa ñibbisi dama am yu may def yàlla tere Mor sama naw la yee ne fa Aïssa Fall ne fa maam Ndaak ak Fatim Sow seen doom indi leen seen i 4x4 waaw man sama 4x4 doom mu may indi ba ma yóbbuwaat bëgg nga àddina di ma takk samay or ba fees defante ñoom lu baax ñu delloo ma fajar seen ndeyelooyu ay jokkalante yooyu di dem fajar Mor nag may xaar bu ma pare yaa ma indi woon yaa may delloo fa ngay ni guddee man dama am yu may def bàyyi ma ñibbisi xoolal Mor man duma sama room te yaa ngi may bëgg a yab nag ay yaay danga may dóor dangaa dépassé dóor man tollooguma fa maan doom bàyyi naa la yàlla loolu laa bëgg nga xam ko nag yaay may dóor waaw dégg li ma la wax te nga jóg ni ma sama takkaay ca Fatma Thiam te yaay doo woon ñu yónnee kenn mu yu jëlali la ko man ngay yónni yow laa yónni sama takkaay ca Fatma Thiam
gaawal ma loolu ma fa doom bàyyi la yàlla de dugal lii sa jëf sa ñëw gaawal non dama ta ñëw bu yaa sa bopp ma yaa dong laay xam yow maquillé ma Mor Thiam kenn mënut a ànd ak moom dem ci xew ah ñu dañ di ñeeño ñëpp xam ñu moom mu nekk kilifa gu mag te mun xama ko man dem Mor xam tam bu suufee ba bii pour goro bu góor bi la yaakaar naa ne bii pour goro bu jigéen bi bii pour njëkkee li waa bii pour njëkkee li la Fatma Thiam naam Thiam bi bii pour njëkkee bi wax bii moo am raata ku bi Fatma Thiam bii Fatma Thiam naam gis nga sa xel mi sax nekku fi baal ma Thiam dama la wax xool affaire yi baal ma de Fatma Thiam yii ba kañ ci lan ñun sénégalais lii ba kañ yow ak say moroomu jigéen tous ces fromageries yi là pourquoi lii fromagerie yow tamit nag Fatma Thiam yow ak say moroomu jigéen yéen a tardé réew mi waaw ci lan lu dal góor ñi rek yéen a leen ko teg Fatma Thiam da ngay nekk ak say jëkkër muy liggéey di économiser pour kër gi ndox ak courant dépense toppatoo kër ak jabar ni mu mettee mbaa ngay liggéey yow di ko dajale walla sax amoo jëkkër walla sa jëkkër liggéeyul ñu nax leen di leen ndayale bu ko defee la seen jëkkër denc ngeen raas ngeen jël ko walla yow la nga liggéey yow ci jigéen ki sa bopp nga dajale ko walla nga dem teggi sab natt walla leb ci banque yi walla leb foo ko mën a lebee dem ca bijoutier baat lu ne rey seen àddina miraas seen bopp tardé delluwaat gannaaw di commencer âge zéro or yii yëpp nga tiim nii xam nga ni lii def nga ci ay millions te xajoon na ci kër gi sama digganteeg yow Mor Thiam maa ngi doog a comprendre li tax ma am xew ne la Mor Thiam damaa am xew jël la ay takkaay tëggal ma ko ay ensemble or nga lank ndaare jaral la nga bàyyi mbaar ma ñëw ci naan da ngay def émission. man loolu maa ko opté def samay émission waaw et puis man sama dërëm du dem ci ay ndayale yow da ngaa ne. yow parce que yoroo fi or de. mbaar ma ba ma fa génnee Fatma Thiam yàgg na gis nga émission yii sama bëgg-bëgg la parce que dama ci dimbali nit ñi di leen ci yee di ci am yàlla ak yonent bi yow yi ngay def nii amoo ci yàlla amoo ci yonent bi. gis nga bu féete fenn. gis nga Mor Thiam man du ma yore sama xarit. yar doomam ba mu màgg ndeyale ma ko ma di dem di ko fa seetaan ak ay loxo du ma ko def teraanga àdduna bët. xam nga yéen loolu seen wax la teraanga yi àddina bët. waaw. mbaa yëg nga ni torox tey àddina yi bët la te Sénégal gi boo amee ba amatoo torox yow la ñuy njëkk a reete duñ la dimbali te Sénégal fii ñi ku torox rek la ñuy mën a saboter. yow Mor Thiam faale wuñu ko amul. naa Mor Thiam kon boo gisee valise bi jiitu da ngay gaañu Mor Thiam valise bi jiitu lu ne ngi ci. yow boo amoon Awa Thiam mi ñu koy takk lan ngay def. man Mor Thiam maa ngi giñ ci yàlla sunu borom ne bu ma doon mayee sama doom ca jàkka ja lay yam billaahi wallaahi ndokk parce que loolu la yàlla bëgg regarde-moi ça boîte yi nga dajale lii yëpp c'est des millions te xajoon na ci kër gi dimbali woo sa jëkkër sa atelier bi ci daanu la jëm parce que la nga dajale woon yi man de Mor Thiam sama fukki dërëm du ci dem. xoolal Mor Thiam bëgguma xëccoo ak yow sama borom kër nga bëgguma ngay wax. et puis gaawal ñu dem sax. waaw àdduna am solo ñaanal ma rek bu ma demee daan. mu mel ni concours yàlla boo daan. ay dinaa daan de. dinaa daan ndax Thiam loo ñaan. gis nga lu ma def rek ci yow laa ko njëkkee. Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waa. gaawal ñu dem ñeeño bi danay xaalis jëkkër sama. ma dara dëgg la wuy ma déglu lu may def ci sama bopp laa koy njëkk. bu ma tiim mel ni ku tiim bàmmeel booy ñaanal de. yow moo Thiam deewaguma. maa mer. boo bàyyi 1 2 3 nga énervé. lu lay nax rek di lekk sa xaalis bi. ngalam li paa yi bëgg. naa paa yu ñàkk fayda yi la. lu ma la bëgg. ngalam li paa yi bëgg. wuy ma tubaari kàlla. lii lan la nii. takkal rek yow fi mu nekk nii ñeeño nga. waaw ngeeño laa ba ma nekkee xale daan naa taf yu mel nii di ko takk mais léegi je ne suis plus jeune
man yóbbu lii ca xew ñooy ànd te lii ngay def sa baat ñu ni paa bi di takk lii yow doo paa jantal grand nga takk ko ma dem ca xew ma ah ñu xam ne la may terale jox naa ko sama jëkkër ba pare looloo neex lii de bu xew mi weesu ma koy def weccit te lu ma yii man walla mu rafet pourtant rafet na nag ah ver càcce la sa xol sedd na est-ce que amul ay jamaan yi ver càcce la laa lii de xanaa jar na million ak lu topp moo yow foo ne bisu cëri njaga El Capo rek te doo fa dem ñu jox ma xaalis bi ban xaalis da nga war a takk or amoo caam waaw ba tey maa ngi dellu si waat ci li nga xamante ni na dafa xew olof daf ne lu xew feeñ am na phénomène bu xew mooy statut jigéen yaa ngi statut lu leen neex jigéen a ngi toog ci barab muy événement muy xew nga jël sa téléphone braqué ko nit ñi ña ngay jàkkaar lool di leen filmer est-ce que neex na leen loolu it lu jar a bàyyi xel la ndax nag image yu nit yoon dafa am lu mu ci wax muy droit à l'image koo yëkkati sa téléphone di ko filmer ba koy statut nit ñi di ko gis barab ba nga nekk est-ce que moom bëgg na waa këram xam ne ci barab boobu la ñëw est-ce que bëgg na ci jamono boobu est-ce que xam nga la mu waxanteeg ñëpp fa muy liggéeyee lam fa tàggoo pour ñëw ci barab boobu nga tase fa ak moom statut ko la nga koy yàqal moo ëpp kon nag statut kenn bañu ko waaye nit buy statuel sa bopp. allo salaamaaleykum waaw man la Mor Thiam waaw man maa fa defoon demande boobu waa pour ngeen jox ma benn agent de sécurité pour sama kër mais yàkkamti naa ko nag ndax damay dem te foo ma bàyyi ci kër gi gardien di nga ma rappelé waaw maa ngi xaar sa appel kon lu mu gën a baax rek gën. yow Thiam lan laa la def Mor Thiam lan laa la def. lan la lu xew. Mor Thiam lu tax mënoo maa yéene ma rek nga xam ne Doucouré mi lii domaine am la balaa ngay laaj kenn idée nga ñëw laaj ma. lan mooy sa domaine. garde maa ko moom garde sama yëf la dama koy lekk. waaw man damaa bëgg a job mi wala lan. ci lan. Doucouré xanaa yow lépp sa domaine la. waaye yow moo da ngay laaj looy laaj ci loolu gardiennage dama ko téye sama loxo ay diplôme laa ci yor yow Thiam sama lépp du ma la ko wan. ngacc foos nga ni sa domaine la. gas sa domaine la. oui. garde sa domaine la. si. yow daal tabax sa domaine la. lépp Thiam. nit da ngay mën lenn ba la ca des. waaye lépp nga bëgg koo mën. Thiam loolu amul njëriñ damaa bëgg a gont tey bi ma tëddee yeewu tey laa xam ni fu ma jaar liggéey tey. yow da ngay mën a garder. laay daa. sa tànk yi di ñamaxi fu ne mënoo koo téye. waaye Thiam nii ndogalu suñu borom la lu dagg la rek. li dagg laa xam fu mu daggee dégg naa ne frein la frein bi dagg mënatuma taxaw. waaw donc kon lii mën nañ ci wut solution je te propose. waaw bàyyi ma jël lii su ma ko dagg ma takk samay tànk bu mu dëgër ma toog teg sama liwal. looy takki bu mel ni golo bu sàcc bi ne ci lépp ci kër gi foo koy jàppee. waaw loolu tamit defu la. nga takk sa bopp. solution du jeex Thiam. waa bàyyil kii garde ba beneen yoon. déedéet man may gontu. dimbali ma. waaw proposé ma jox naa la benn idée. waaw proposé ma ba xam dina dem. bu ko defee ma liggéey. looy wër. poids yi may entraîné xanaa nga jël ko takk ko sa tànk yi ñu toog. voilà gis nga Thiam il suffit nga concentré benn seconde ci man lépp loo bëgg da nga koy am ci man. waa Thiam doo nit loo bëgg mu lijjanti ko lijjantiku. waaw gis nga Thiam xanaa xamoo boo concentré woon tuuti ci man mii. billahi mën naa tekki. xoolal exemple boo jëlee poids bi nga takk ko lii ma jël centre de gravité bi laa ko jël tolloo ko mu wàcc vers le sol. waaw équilibrage day am. bu ko defee ñaari pieds yi taxaw day mel ni comme genre bu sol bu ko defee sama tànk bi day équilibré wu. ma taxaw teg sama léwal ak sama deuxième surveiller kër gi. dara du manqué mu diis. bu sàcc duggee nag. bu fi sàcc duggee yaa fi dugg wala nga boole maa moom pour yàq sama liggéey na sa xel jàll ko de boobu. dama koy gérer. waaw léegi baax na dinaa ci waxtaan ak Fatma Thiam ak sama yaay. déedéet Thiam. ankay waxtaan ak kenn. ah yaa jël décision bi yaay borom kër gi kay loolu waaw baax na dinaa ci waxtaan ak ñoom. nee ma waaw dalal sama xel. waaye mënu ma la ni waaw après du sotti nga ni man kilifa laa. ba ma ne beneen bi. waaw damaa bëgg nga perfectionner sama fii mën nga maa jàngal fii. fii waaw.
Thiam yaa ma réeré Thiam lii dama ciy def tournoi international. sa domaine la. laay la sama tànk yi ni muy pétalee nii bu ma nee bëri dugg ci biir du ma def benn effort sama tànk yi day pétale nii naturellement may dem di naan léwal ak deuxième te du ma ko yëg. kon kay bu ma jógee xew ma bu ma détendre sama yaram nga jàngal ma. yàkkan man ak yow nga jàngal ma fii. ci biir ndox mi. waaw nga may bàyyi xel ma la yóbbu. waaw. taxaw ma ca taxaw yi nag. ah xuma ni dang nga ci diplôme. déedéet diplôme individuel la bu dee man dong maay dem mën na ma ci dem mais bu nit taxawee damay stressé wu du ma mën a dem. ma defe nga ni diplôme international nga ci am. waaw mais individuel la. ah diplôme individuel la man kese maa ngi nekk di dem di bind samay kayit di tamponné mu mel ni man maa am sama diplôme. waaw léegi yow. waaw. jox ma ñaar téeméer ma téye bu ko defee da nga dog njëg bi. lan mooy sa problème ak ñaar téeméer. Thiam damaa miin junni ak ñaari junni lu ma liggéey ñaar téeméer lañ may fay yàqu dara. maa ngi ñëw dina am lu ma la jox même boo gardé wul dinaa la jox dara. waaw njëg bi rek nga teel. jëbal xaalis ci salle waaw balaa ngaa indi Abdou noo amee baax na Thiam. waa demal rek. na nga liggéey rek. Thiam ñu ne bala may sa bu na moom xaalis yaay dem. garde force. man kan laa wax ni dama. waaye statut sa bopp nga bañ cee boole sa kër bañ cee boole say njaboot bañ cee boole entourage bi nga nekk léegi nit ñi ñoo yàqu ci téléphone ba nga xam ne. dañuy dem sax ba jàpp ne. ki nga toogal bëgg na li ngay def. te kooku sax amaat na téléphone am na WhatsApp ni nga ko amee mu am statut ni nga ko amee waaye du ko def bàyyi leen xel ci statut yi. Mbari fayat ma magamu fayat ma Mbari fayat ma Mam Samba yaay jala jam ambiance. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. laay Fatma Thiam def na ba mu baax ma dugg de kon dugg de waaw ba fajar wala ba suba rek waaw nekk leen si jàmm rek kër gi moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dërëm du fi manqué incha allah kër gi en sécurité bilaay Doucouré xam nga ni ngay nekkee ci biir kër gi di ambiance muy neex damaa bëggoon nga topp ma noonu ci xaw ba rek nga dugal ma ambiance al ma bilaay Fatma Thiam mënu maa bàyyi liggéey bi gont naa ba noppi xam nga yow da nga di ñëw boo xam ne kenn mënu laa muñ te bëggal la yomb na wax leen Fatma Thiam doom yi ñee ñoo nga moo na moo or na moo daaral alal mu yow kuy sa jëkkër Mor Thiam mooy sa jëkkër jël sa goro def ko sa xarit jël sa jëkkër def sa xarit may ma 2000 may ma 2000 ñu lux ñarax xoolu xo aka tuuti 2000 ngay xaar bàyyi ba ma ñëw lii laay bañ ci xew moo tax du ma dem bàyyi ma garde ma ñëw Doucouré kër gi ay bagage kese fi nekk yaa ngi may dégg ay bagage yu am valeur surveiller ko bu baax dërëm du fi manqué waaw surveiller ko de bu baax a baax
1000 francs yi ma la doon wax sama avance bi ñaar téeméer joxagoo ma ko. bàyyi déele bi. Mais vous allez en carnaval ou quoi? Hein? Carnaval. Vous êtes bien habillés. ñun xew lañ jëm Fatma Thiam mi lañ dayale. Mais mort. Mais avant tout, tu dois me prévenir. Hein? Mais avant d'aller en réception, il faut me revoir, mais moi, je suis votre voisin. J'ai le droit de savoir. En tant que Dogou Yayoy, c'est moi qui arrive dans la maison. Parce que Boudara Amon, Baladara Nyoman Mind que mais ce n'est pas du tout normal. Il faut me respecter. Non, c'est incroyable. fi ñu jëm boo fa tojee kaas da ngay fay. dañ laa invité. Ce n'est pas du tout normal. Hein? À 24 heures, tu dois me recevoir. Mais ce n'est pas du tout normal. Bon, je vais noter l'heure, votre départ. Après, je vais voir. Tu vas voir avec moi. Quelle heure? 17h39. L'entrée, je n'ai pas encore suivi, mais je vais voir. Oh! Quoi là? Modou. Mais mort, le ce n'est pas du tout normal. Non, avisé ou non? Moi, je suis son voisin. Hein? Ce n'est pas du tout normal. S'il y a un incendie, c'est moi ou un feu dans la maison, c'est moi qui va arriver. yow Modou lay wax ni auzu billahi mina seytaane ak takk-takk yow loo mel ni ku yor doomi dëmm loo fi taal kan moo la wut loo ndox ba ngay fay da nga fi gis takk-takk te it ma yëgal la benn affaire kër gii tey dafa nekk en sécurité man la ko Mor Thiam jox ak waa kër gi ma koy gérer sécurité bi lépp sama loxo la nekk waaw dugg bi nga dugg nii rek risque la waaye ci kër nga bokk lenn nga mën a def nga ñëw toog wéttali ma ñu toog nga nekk à l'aise. Non, aujourd'hui, j'ai programmé pour aller à la Parc Hann. Parc Hann? Oui. Le lion dans l'affaire, pour moi dans la côté, pour savoir. Mais j'aimerais pas voir la lion. J'aimerais parce que le lion dans la côté de moi, dans l'affaire, c'est pas sûr. Dans la moi, si ça entrait, toi dans la côté, il faut avoir la guide pour la toi. Looy tiit si loolu boo duggee Parc Hann am na guide boobu moo lay teg ci yoon. Ouh, j'ai peur de lion, j'ai peur de lion. yow lan ngay ragal si gaynde. Ouh, c'est pas sûr. du ragal gaynde. ñoom ñëpp dañ leen encastré teg leen ci ay giri amul danger. gaynde yi si sécurité lañ nekk da leen di surveiller boo yeggee nag nuyul ma surtout Pokola. Pokola il est où là-bas? Pokola gaañu na Pokola tàngin bu mag la woon tàngin bu amoon tur ndax moom moo loon daaneel dégg nga waaye bàyyi na fa ay sët nga nuyul ma leen dégg nga. Ok. ay ca Modou jërëjëf Modou. Mais bon, je vais faire des photos, je vais faire une visite pour faire des photos avec la serpent qui est dans la côté dans la moi, pour faire dans la moi, de toi dans le soir, pour faire, ok, mon ami, toi aussi, ok, en plus. su ma jeexee rek Modou li muy làkk di ko tegle man phrase yi balaa maa comprendre de tëb na dem beneen à la ligne li muy à la ligne moo bari. statut fu la neexee xew bu amee ngay filmer nit ñi gratuitement ñaari nit sax bu ñuy jotee nga filmer ko gratuitement dugal ko ci sa statut bu dee mi ngi defarit bàyyi leen xel li muy yàq moo ëpp ndax moment bi ngay statut moment boobu am na ñu nekk ci jotaay bi ñoo xam ne bu ñu sañoon kenn du xam ne ña nga ca jotaay boobu wala dem nañ ci jotaay boobu léegi nit ñi bàyyeetuñu xel lekk yi da ngay toog ci jotaay di lekk ubbeeguñu lekk yi sax ñëpp braqué seen téléphone lekk yi ko statut boobu yaa ngi wane xam nga complexe d'infériorité daf cee am mooy dafa mel ni yaa ngi tuutal sa bopp te xamoo ko yaa ngi wane ne man lii aw ma ko sama kër waaye tey maa ngi ci place boo xam ne maa ngi ko fiy defee doya dal sa bopp la. sip yow nga génnee griffe kër gi kenn tëful te ma géré sécurité totale waaw tànk yoo xam ne du taxaw mukk yàlla yéeme te man fi mu daggee laa xamul fan la fi mu daggee ci boppam laa xamul fan la ba war mënul tenir fan la daggee ci man waaye tey bu ma jógee ci yow ba noppi li nga xam lépp dëgg la bu ma jëflanteeg yow boo taxul ma bàyyi àdduna
waaye tey di nga xam ni solution am na de na leer nañ. aduna loo gis solution la yàlla du nit dalay tegal problème nga sonal sa xel tuuti am solution voilà. du lépp la ñuy statut ndax léeg-léeg nga statut sa saal statut sa biir kër statut li wër sa kër yaa ngi wan saay-saay yi fan lañ war a jaar pour egsi sa kër. yaa ngi wan saay-saay yi barab ba nga nekk ne nekkuma sama kër période bii ba bii absenté naa sama kër nit mën na laa wuutu ci sa ginnaaw saay-saay la sa biir kër moo xam ci sa njaboot moo xam ci sa matériel moo xam lu mu mënti doon fekk yow yaa provoqué loolu. téléphone yi daf ñoo yóbbu ci beneen monde. voilà. voilà. aduna méttiwul aduna dara méttiwul. ya léwal gardien léwal gardien dëgg day waw koŋ ñuul kóob foo ne ko curux naan sa bopp bi naan di tëb doon nelaw ba fajar day waw koŋ yee waay cota gaaw waay ay bu ñu fuuralee rek mu commencé doore laa xam ne kat mën naa ko weer bi mën naa ko
naan suus i da ngay dugg looy doyee gaz bi da nga yóbbu gaz bi tegal gaz bi tegal kii lay wax ak yow da dégg bopp kaay kii war la wul tàngalu kaay ceeb bi nga yóbbu kuy tàngalee boy may garde fii man may garde fii ki dara waru fi manqué waay Fatma Thiam moom lii yaay ban jàpp naa la sama loxo laal mon père mën nga fi yéeba nit ñi maa ko tay yi ne soxlawu dara xam naa tout daal fi Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja